Salaam alaykum wa rahmatullah taala barkatu ba lay di ci man tejem ñu am bekté ak contenté di partager ak yeen suñu vidéo ma sha Allah wa tay nem au poulet lañu def yeen nga gis suñu ingrédients ya ngok tégué am nañ fi blanc de poulet buñu baxal ba paré ñu séfet ko ni am nañ fi lay frais bangi ni am nañ fi ñaari nan vermicelle chinoise ba nek ni dañu baxal ndox bu mu bax rek soti ko ci après ñu ki ko sen ko bu mu ki légui am nañ fi menthe moy nana bi nana bangok benen affaire la ci do am nañ fi aussi carotte bu ñu râpé bu paré légui li légui am nañ fi sou bu ñu râpé bu paré aussi am nañ fi persil am nañ fi champignon noir bangok ak suñu piment végétarien bi dinañ ci def aussi sel ak touti poivre sauce ñu man bangok waaw légui am nañ ci aussi suñu galette de riz bangi ni mom lañu fassé rouler sam suñu nem ni légui dañuy commencer pour commencer mélanger suñu légui dañuy commencer mélanger suñu ingrédients légui dañuy jël sama ki bi vermicelle bi ni dama koy jël dag tak parce que la dafa xaw guddou légui dama koy jël rek def ko ni rek xaw ko ki ni touti rek ak ciseau bi a ciseau ki zin da nak du ciseau tailleur mo ngok bu len faté aussi di abonner di like vidéo yi di len partager aussi légi une fois que ma ciseau té ko bama am sama ki bu sew ni légui dama indi sama menthe bi defat pareil mom aussi dama koy ciseau té bamu sew mo ngok tay mom dañuy délu sin mom man nak ki dama ci bëgg nana nem dama ci bëgg nana suma koy lek may sentir bu mante bi bu viande bi da ci ne légui tay man dama préférer défé ko ak ki ak poulet blanc de poulet bi mais ko am crevette man ko def crevette wala nga def végétar sans crevette sans rien avec des légumes mais man mom tay mom ni la ko na médal lu la ko mëna wax lu ngok légui damay indi sama ki bi une fois ko ma dagg ko dama koy tek ni rek ci bor bi ma xar yeneen ñu aussi ma dagg leen légui dama indi sama ki bi def dama indi sama li ma def ngok nana bi dugg na legi ki bangok de dugg su bangok su rapé bangok de dugg ak carotte rapé bi man nak dama bëgg nem ak légume ndax yoy moma ci intéressé motax man nan nem suma koy rek di daj ay nem ñek yoy ki légume ñetu légui dama indi sama ki na defat pare rek nima comme nima def bé rek non la koy def damay def dag yu sew rek légui suñu ki bangi ni sew na rucc légui dama koy dal di bolé aussi ak ci mélange bi ndok gay denen like way ngeen di commentaire ngok légui dama indi touti ki piment ki végétal bi touti rek jarum muy bari ma dagg ci quelques sin touti rek jarum muy bari toute façon c'est pas piquant parce que juste ce que par contre vous n'êtes pas bayé ngok
Léegi une fois que ma def loolu damay mélanger sama ingrédients yi. Léegi damay mélanger ma jël loxo sax moo gën parce que kudde bi moom daf ma commencé woon kii sonal. Léegi mu ngoog maa ngi am samay couleur yu baax yu rafet. Sama bool bi nag tuuti na waaye bon. Léegi dama indi sama poulet sànni ci mu ngokk. Jaxase ko si. Nem laa leen di tegal nii de waaw. Nii rek ngay def am sa njoganal bu nee wala sa entrée sooy am gan wala sa reer pourquoi pas reer. Sama genre yi xam ne moom lekk bi bëriwul reer lañ koy def wala entrée pourquoi pas sax añ. Bon sama bol bi moo tuuti nag këf yaa ngi tasaaroo mais bon man person daal di lay récupéré ma ngokk. Damay indi sama laaj bi def sama laaj frais ba ngoog indi naa ko damay indi tuuti poivre mu ngoog ma poivre ko. Léegi damay indi aussi kii ñurman bi sama ñurman ba ngoog def sama skuma. Ma ngoog ma def si tuuti rek lu yem jarul muy bëri. Léegi dama indi aussi herbe de Provence herbe van boog ma def si tuuti. Ma indi sel aussi salé tuuti rek jarul muy bëri parce que kii bi la dama ko sele woon moo tax viande bi dafa amoon sel ba pare ma boog. Damay daal di yëngal nag jaxase jaxase ko bamu jaxasoo. Léegi sama ñaari nen bi ma tegoon ñu ngi nii dama ko ciy sotti aussi. Léegi mu ngoog dama si indi sama ñaari nen def ci. Léegi suñu mélange baa ngoog mélange bi pare na jaar na yoon bi tout. Léegi suñu mélange baa ngoog pare na léegi dañuy jublu si suñu kii bi lëmës bi. Léegi une fois que ma def lii ba pare léegi damay daal di indi sama ndox lii ndox la li ngeen di gis nii. Léegi su ma trempé fii damay lal sama torson su ma trempé fii galette de riz bi. Par exemple su ma trempé nii dama indi nii teg may trempé di teg ba après ma sorgue lëmës nag. Su ko trempé nii rek di teg pour mu nooy parce que galette bi dafa wow il faut que mu nooy léegi ndox bi mooy tax mu nooy. Su ko defee nga mën a lëmës sa nen yi. Recette bu yomb la neex na defar aussi c' est pas nekk na lu compliqué la te jarul four aussi
yomb la comme dañ koy frire jarou frire mais amna ñu koy def au four aussi. Légui une fois que ma def bi ba paré dama indi sama ki ma def mbokk légui ni rek lay def. Léegi lëmës bi nii rek laay def nii damay indi nii ma indi nii léegi su ma indee noonu damay indi sama ñaari cat yi nag ñu ñëw nii il faut ñu lëmës ko bu baax nag sinon sooy frire rek day kii gis nga mu ngi nii. Am na yoo xam ne forme rond la mais man tey forme kii bi laa am rectangle bi laa am tey mais am na yu am forme rond bi yooyu sa ñooy gën a neex a lëmës voilà mbokk nii lay am. Léegi soo ko tëjul bu baax rek sooy saaf rek lépp day tasaaroo di ko il faut ñu tëj ko ba mu baax su ko defee sooy saaf rek sa nem day toog ngokk nii rek la nii rek lay def def nii. Léegi ñu ñëwaat encore wane bi léegi nii rek lay def nii trempé na ba neexee sa mooy bëti ni mu gaawoo. Ma defaat nii wëlbati ko ba mu wow daal léegi ma daal di indiwaat sama kii lu neex li ma defaloon à côté mu ngoog léegi su ma indee lu neex loolu rek def nii daal di tëj nii tëj nii tëj nii léegi ma koy bàyyi mu kii fendi tuuti sinon su fenduwul rek du lemu fend bi moo tax muy lemu. Une fois que ñaari croisante nii sinon su croisante wul noo mënti def rek day tasaaru après nii da ngay def après nga bës sooy kii nag da ngay bësaale sooy lëmës da ngay bës lëmës ni voilà mu ngoog léegi dama indiwaat encore mu ngoog nii rek lay def pour mu mën a fendi voilà mu ngoog. Léegi pourquoi ñu koy tooyal parce que kii bi dafa wow galette bi dafa wow galette bi ceeb lañ koy defaree mais dafa wow léegi soo defee nii nag nga indi pour nga jaaxal ko léegi nii rek lay def indiwaat encore tuuti man nag dama bëgg nem bu am ñam bu kii bëri bugg na nem motta yooyu bëgguma ko léegi ma ngoog ma indiwaat beneen cat bi ñu croiser nii gis nga forme bu mu am rectangle bi man damay def nii rek toll ko nii mu wàcc voilà mu ngoog léegi dama indi ndànk rek nii ma indiwaat nii voilà mu ngoog. Léegi dañuy kiiyaat dañeer bi mu ngoog léegi damay def nii rek ma indi ah pat bi gis sax googul xaar ma def yene ñaari carton léegi damay xaar tuuti rek mu kii voilà léegi bi beneen sens bi laa ko defee léegi nii rek lay def voilà. Bu leen hésité aussi di reprendre kii recette yi léegi ñu ngoog suñu nem yaa ngoog léegi dañuy dem ci kii bi gaz bi ñu kii ko ñu saaf ñu jàll ci saaf bi ñu ngoog macha allah
légui damay commencé friture bi damay def ni rek tang sama légumes def dank rek ngok légi duma def lu bari bala muy collé légui damay ñëw xol sama ki vérifier ba xam fuñu tollu ngor yéna ngi gis ñu mel parce lu deful dara parce que dama ko lemos lemos bu baax so lemosul bu baax rek sa nem yi moy lolu yépp ay tas ngor légui damay bayyi tuti ñu japp ci le tuti ma sepp ko légui damay seppi sama nem yi ndax ñorna ngor nem ya ngor légi dafa am sama ki plateau bu ma tek mu def ci soplin pour que mu récupérer du huile bi ci lay seppi def fofu ngok wa légi suñu nem ya ngok paré na ma sha Allah légi pour sauce ki bi ñok man bi damay def touti ti rek piment végétal bi pour que ma am touti goût pimenté fofu ngok man ko yakal sama ñi may suivre yépp machallah légui mu ngok sama sauce ngok sama sauce ñok man fasiyene ko accompagner rek ak suñu nem machallah mu ngok